yus wa bala na de nga ma wa ana sa papa ma papa tek na dafa gien na sa papa gien ma fere baye lo mo depart ci biri ci ko tabu tabu tek ko man dama xamul ban fa sami gor la ma yalla bolé man lol la mënu taxam ci ko aduna bi ban fa sami gor lol la ma yalla bolé sa papa ban na soxna amul yermande ci man sa papa du nit billahi sa papa du nit rabbi sa ñoko gien ay sa papa mo bon dama nga def setil ma sa papa balal dama nga def setil ma suma domi suma pare mo woko ñaari dom la am way yow ma nga rakay mo pare lek ma dal di dor chakri ñu yo bo ndogu te du problème wa ba ma dugg ci bir ma